الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy seetaan di ñu safoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay bi fii ci Al Mubasira TV. ñu ngi gërëm soppi yi nga xamante ni ñu ngi partagé te it di abonné di like vidéo bi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci làmmeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni man laa yaskuru qalilan laa yaskuru kasiran wa man laa yaskuru naas laa yaskurullah. ku dul sant lu tuuti du sant lu bari, ku sant lu bari du sant nit, te ku sant nit doo sant yàlla. loolu moo tax ñu ngi leen di sant bu baax di leen wax ne noonu rek na ngeen ko wëyale di ko def, ndax loolu mooy yaatal liggéey bi. mbokk yi, tey nag ñu ñëw ci benn tomb muy fen. lan la ci yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ci wax, ndax fenkat baaxut. mbokki jullit ñi, ibadullah, ñu ngi leen di dénk lu ñuy dénk suñu bopp, di leen fàttali lu ñuy fàttali suñu bopp, mooy nañu ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. nañu jaamu yàlla te bañ koy bokkaale. ragal yàlla mooy topp ndigalu yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ni ko yàlla bëggee ak ni ko gërëmee, waaye du yow nu ko mënee ak ni ko bëggee. jaamu yàlla nag mooy jëriñ fii nit ci àdduna. jaamu gu àndut ak bokkaale mooy jëriñ nit fii ci àdduna, te ëllëg àllaaxira it moo fay jëriñ doomu aadama bi. ndax àllaaxira kenn amul fa lu doy looy maye. bon dëkk bii wala fii ñu ne ci àdduna bii kër ak liggéey la, kenn ku nekk li nga liggéey bu yomal xiyaamee suñ borom dana la ko fay. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yar ak saxaabaam ci taqooli leen ñu ci dénk leen ñuy taqoo ak dëgg, di dëggu ci wax, di dëggu ci làmm bi ci jëf. mu leen di moytundikuloo fen, di leen ñaax ngir ñu sori fen, ndax fen baaxut. lu yàq fena ko yàq, ku toroxit fena la toroxloo. tey nañu ko moytundiku, ndax loolu nekkul lu baax di jukkooy nit, xaasuma laa ki nga xamante ne moom jullit la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa leen di dénk ngeen di wax dëgg, ndax dëgg daal dafay jëmal nit ci mbaax, te mbaax dafay jëmale nit yóbbu ko àjjana. nit nag dina dëggu ba yàgg ci lool ci dëggu ga, ba ñu bindal ko ci yàlla ne kooku dee ku dëggu la. inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birri yahdi ilal janna. inna rajulun la yasdaqu wa yataxara sidq xatta yuktubu inda allahi siddiqan. bon danañ ko làngal garaatab dëggu, ndax li ko ko mooy dëggu. te nit dafa war a dëggu ci kàddum, dafa war a dëggu ci jëfam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dëgg yoon la ci bu lay jokkale ki gëm àjjana. bon ki gëm ak dëggum yoon la bi koy dugal àjjana. waaye fenit yoon la boo xamante ni dafay jëmale nit safara. yenn nañu ci yàlla musal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñeenti mbir de kum nekk ci yow xamal ne naafeq nga. te yàlla wax ne naafeq ya ñu ko ca la gën a suufa ci safara jahannama. mu ne piir mooy koo xamante ni buy wax wala buy waxtaan lu muy wax du dëgg. ci nga xamante ni bu dëddoog yow wor la, bu la digee lam la dig du la ko jox. foo fekk ku koy def rek kuy digee te du joxe, kooku naafeq la. mu ne ki nga xamante yi tamit waxtu boo ko wóoloo mu wuruj la, mu ne xamal ne kooku it naafeq la. kuy wuruj di fecci kóllëre, di tas yaakaar, foo ko fekk xamal ne kooku naafeq la. beneen bi ci des nag, bu ngeen demee ba yàlla def jàppante am seen biir, dana la sosal sos yoo xamante ni sos yu bon la. ku ne kooku naafeq la, te naafeq du dugg àjjana, te safara mooy nekk dëkkuwaayam.
mbokk yi nañ ko moytandiku xam ne fen baaxut rawatina ngay wax lu jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala rawatina it ngay wax ci wàllu xëybu te xamoo ci dara bon nit ki war na fexe ba nekku dëggu ci jëfam ak ci waxam ndax loolu mooy li koy jëriñ ñu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man qaala alayhi ma lam aqulu mutahamidan falyataba'u maqa'idu min an-nahar mu ne képp koo xamante ni wax loo nga ma lu ma waxut wax nga ci man na yenentu bi wax lii te fekk yenentu bi waxut ko moo xam tay nga ko rawatina sax ba nga ko tayee mu ne xamal ne kooku tabaxal nañ ko immeuble ci safara waaye it am na place toogaay ci safara bon nañ moytandikuloo sos rawati nañu eneen di ko askane ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo ko wax te fekk waxu ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dafa wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iyaakum wal kasibu fa inna al kasiba yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila al nahar wa ma zaala rajulun yaksubu wa yataharra al kasibu hatta yaktubu inda allahi kazaban mu ne maa ngi leen mu ne yenentu nee na mu ngi moytandikuloo wax lu dul dëgg ndax wax lu dul dëgg kat dafay yëmale nit ci kàccoor te kàccoor dafay jëmale nit yóbbu ko ci safara mu ne nit du dañ mukk di kàcc sax ci kàcc googu bañ bindal ko ci yàlla ne moom kàcc kan la bon loolu yal nañu ci yàlla musal ñu lee ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu mu ne ñeent ngi nii ñeent yi képp kum nekk ci yow mucc nga tonewu nga bénéfice nga ñu ne ko ban ak ban la mu ne as-sidqu muy dëggu wal xayaawu ak kersa wa husnu xulqi ak rafet jikko wal sukuru ak sant ki nga xamante ni boo ko defalee dara mu sant alquraan wa amma bi nihmati rabbika fa hadis bu la yàlla xewalee rek santal ndax loolu ci ngay amee ak dooleeku wala in zakartum la azidannakum bu ngeen sante yàlla ci la leen yàlla xewalal mu dolli leen bon moo tax Ibn Abbas ne arbaatu man kun fiihi faqat rabbiha as-sidqu wal xayaa wa xusnu xulqi wa sukr mu dellu waxaat moom Abdullah ibn Abbas ne al kasibu fujurun wa namimatun sihrun fa man kasabat faqat fajara wa man namma faqat sahara mu ne Ibn Abbas ne fen ak kàccoor ñoo xànd rambaaj ak njabar bon kàccoor kat fen kat njabar kat rambaaj kat mu ne képp ku fen kàccoor nga képp kuy rambaaje mu ne kooku njabarkat nga ndax njabarkat mooy yàq diggante mooy fekk ñaar ñu ànd mu tàqale leen mooy fekk ñaar ñi bëggante mu dindi cofee ci seeni biir te loolu ci jukkoy naafeq la ndax yenentu bi nee na laa yadxulu aljanna annamaamatun bon kii rambaaj kii jaxase nit kii tax nit xeeb morom kii tax nit ñaaw njott ci moromam mu ne kooku di ko jëfee daal xamal ne kooku du duggu àjjana bon yan nañu ci yàlla musal te nañu mucc lu ci fen ndax baaxul ax naq wax ne ñaara ngi nii du dajee mukk ba fow ñu nekk bana ban la mu ne fenkat ak werentekat ak fenkat ñoom ñaar ñooñu duñ moosa dajee mu ne isnaani laa yajtami'aani abadan alkasibu wal maru'atu werante ak fen duñ dajee mukk pëppincam yàlla bun yenn yàlla musal ci fen daal mooy wax lu xamut dig nit ci doo ko def ci fen la bokk wax loolu jëf ci fen la bokk moo tax alquran kabburan maqatan inda allahi an taquluuna ma la taf'aluun mu ne ñaaw na yàlla dina mbugal ñi nga xamante ni lañuy wax duñ ko jëf boo waxee ne dinaa leen defal nangam te defoo ko fen nga boo diggee nit ñi loo mënut fen nga booy wax te li ngay wax nekkul dëgg kooku fen na bon nit nañ mooy tundiku ndax fen baaxul bàkkaar bi gën a rëy mooy fen te yàlla nee na képp kuy fen duñ la jéggal te dañ lay mbugal yàllaa ngi wax ci alquran ne duma jubal mukk ñoo xamante dañuy fen doo leen fekk mu ñu jub bon ku jub mooy ku dëggu kuy fen du jub inna allaha la yahdi man huwa kaasibun kafaarun fenkat du jub
te fenkat yi yàlla du ko jubal te yàlla dafay wàcce mbugal ci kawam. mu dal di waxaat ci alquran ne waylun li kullu afakin asimun mu num ci namm rek mu ne mbugal ñaan na képp kuy fen. bon yenn yàlla musal ñuy fen ndax lépp loo xamante ni fen moo ko tabax rek mu jëm nga du baax, lépp loo xam ne dëgg moo ko tabax mu jëm nga day dal di nekk lu baax. bon yenn yàlla may ñu ak dëggu te musal ci ak fen ndax loolu baaxul te rawatina ci jamono bi ñu toll nii. loolu lañ leen andiloon tey ci suñu darsu bi, di leen jox di daje benn yoon incha allah. di wax ne bu jubee ñu sante ko yàlla, bu rafetee ñu gërëme ko yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu manqué ngeen jéggal ko jàmm bu xeebu bi. di wax ne na ngeen di wéyal di abonné te di partager ndax loolu dafay yaatal li nga xamante mooy liggéey bi. wa axiru daxwaana an alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.